ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد. لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. باب على الذين يطيقونه فدية. قال ابن عمر وسلمة ابن الأكوع نسختها شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال ابن نمير حدثنا الأعمش حدثنا عمرو بن مرة حدثنا ابن أبي ليلى حدثنا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم نزل رمضان فشق عليهم فكان من أطعم كل يوم مسكينا ترك الصوم ممن يطيقه ورخص لهم في ذلك فنسختها وأن تصوموا خير لكم فأمروا بالصوم. bunti yàlla wax ci alquran ne war na ñi nga xam ne mën nañ ko attan nañ ko ñu jotu maanaam nga mën a oor dara dalu la nekkoo ci tukki ngay jotu rek ba pare te bañ a oor waaye loolu nag mu ne dafa am laa yu ko folli yi ko folli mooy shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin ukhar yuridu llahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. daa yooyu ñoo folli ñe ko attanta mën ko mën nañoo jotu te bañ a oor ndax yàlla daf ne al shahr ramadan bi nga xam ne ci lañ wàcce alquran ngir muy njub ñeel nit ñi njub gu bét képp koo xam ne gis na weer wi or war na ko nga gis ko wala ñu gisal la ko moo ci am wala mbooloo gis ko képp koo xam ne itam dafa feebar wala mu nekk ci tukki na kontu li muy fan yooyu mu feebar ak li muy fan yooyu mu nekk ci tukki bu dellu see mu fay ko mu ne yàlla yombal la jublu ci yéen waaye jublu leen ak jafel ak itam ngeen matal lim bi ak màggal yàlla di ngeen ko war a màggalee ci lim leen jubal ndax ngeen bokk ci ñuy sant yàlla. solo nañ jëlee ci ibnu abi layla mu ne sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali nañ ne ba weeru koor wàccee ci ñoom dafa diisoon ci ñoom lool ñu daan leele di bañ a oor bu set rek nga jox benn miskin lu tolloog lu suur kenn nit te bañ a oor bis boobu yàlla nag daal di te yombalaloon nañ leen ko booba maanaam da nga mën a oor ba pare di jotu
yàlla nag daal di folli laaya jooju ci laaya ji mooy wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun ngeen or moo gën ci yéen fekkoon na xam ngeen ñu daal leen digal ne kon nañu or ñu commencé di or bàyyi jotu boobu ñu doon jot sallallahu alayhi wa sallam باب متى يقضى قضاء رمضان وقال ابن عباس لا بأس أن يفرق لقول الله تعالى فعدة من أيام أخر وقال سعيد بن المسيب في صوم العشر لا يصلح حتى يبدأ برمضان وقال إبراهيم إذا فرط حتى جاء رمضان آخر يصومهما ولم يرى عليه طعاما ويذكر عن ابن عباس مرسلا وعن أبي هريرة مرسلا وابن عباس أنه يطعم ولم يذكر الله الإطعام إنما قال فعدة من أيام أخر حدثنا أحمد بن يونس حدثنا زهير حدثنا يحيى عن أبي سلمة قال سمعت عائشة رضي الله عنها تقول كان علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضي إلا في الشعبان قال يحيى الشغل من النبي أو بالنبي صلى الله عليه وسلم bunti kañ lañuy fay bori weeru koor ku am bor ci weeru koor maanaam kañ koy fay Ibnu Abbas ne dara nekku ci mu fasale bis yi maanaam weer wi nga or ci ñaari fan weer wala ñëw nga or ñetti fan su fekkee ay bis yu bari nga amee nga fasale ko tasaare ko ci weer yi mu ne loolu dara nekku ci ndax yàlla dafa wax ne lim ci ay fan yeneen kon nag mën nga lim ci fan ci weer wu nekk rek la nga ca mën nga def ko Saïd ibnu Musayyab ne na fukki yi or fukki yi du xewen mukk ci koo xam ne commencé gu weeru koor Ibrahim mu ne su fekkee ne nit ki sàggan na ba beneen weeru koor ñëw daf koy or waaye mu ne gisuñ ci moom itaaman la def waaye itaaman la gisuñ ne dafa war a lele daf koy or te du lele tudd nañ jëlee ci Abu Hurayra radiallahu anhu xadis yoo xam ne mursal la ak Ibnu Abbas ne kooku dafay lele maanaam ki nga xam ne dafa amee bor fayut ko ba weeru koor ñëw mu or weeru koor bi bor bi nekk fa mu war koo fay gannaaw weeru koor mu ne Ibnu Abbas wax na ne kooku dafay lele waaye yàlla moom tuddut lele boobu yàlla def ne rek fa iddatun min ayaamin uxar baabul xaa'idi solo nañ ba tey jëlee ci abi salama mu ne dégg na aïchatu radiallahu anha mu ne daf daan amee bori koor moom aïchatu ci weeru koor mu ne du ko mën a fay lu may ci Shaaban ngir lan ngir soxlawoo yonantu bi wala yonantu bi di ko soxlawoo ci ay yëf loolu moo ko daan xatloo ba du mën a or lu may Shaaban ñëw waaye moom dana or Shaaban te Shaaban moo jiitu weeru koor kon dana or balaa beneen koor ñëw sallallahu alayhi wa sallam baabul xaa'idi tatruku sawma wa salaata wa qaala abu zinaad inna sunana wa wujuha alxaqi la ta'ti kasiran ala xilaafi ra'yi fama yajidu almuslimuuna buddan min ittibaaciha min dalika anna alxaa'ida taqdi alsiyaama wala taqdi alsalaata qaala xaddasana ibnu abi maryam xaddasana muhammadun bnu jacfarin qaala xaddasani zaydun an ciyaadin an abi saciidin radiyallahu anhu qaala qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam alaysa idaa xaadat lam tusalli wa lam tasum fa dalika nuqsaanu diiniha bunti jigéen joo xam ne dafa gis baaxi jigéen
xam nga dafay bàyyi koor gi bàyyi julli. Abu Zanaad wax ne sunan yi ak anami dëgg yi mu ne léegi-léegi dafay ñëwee meloo xam ne du aju ci xel du xam nu mu koy attee ndax nit koo xam ne dafa gis baaxi jigéen ñu ne ko doo julli doo or ba mu paree baax bi ñu ne ko da nga fay koor gi waaye doo fay julli te julli moo gën a foor koor moo tax mu ne sunan yi ak anami dëgg yi dana ñëwee noo xam ne dafay uuteeg li xel di xalaat kon nag tawqiif yi la ay awaamir la yoo xam ne tawfiq la mu jógee ci yàlla ni mu ko tëralee rek noonu lañ koy jëlee mu ngi mel ni nit ki masaa ci xuff yim sol buy jàpp suuf gi moom la waroon a gën a masaa ndax mooy dox ci suuf mooy tilim waaye kaw gi lañ ko masaaloo moo tax yooyu doo ci yóbbu sa xel da nga koy def rek nañ lañ ko digalee mu ne jullit ñi amuñ benn pexe lu may topp ko rek comme ni ko yàlla tëralee mu ne kii gis baaxi jigéen bu paree dana fay koor gi waaye du fay julli solo nañ jëlee ci abi saïd al xudri radiallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na te du su fekkee ne jigéen dafa gis baaxi jigéen du julli du or ñu ne naam mu ne loolu mooy li ñuy wax ne diineem dafa wàññeeku maanaam li ñuy wax ne naaqisatul aqli wa diin naaqisatul aqli wa diin du tax ñu leen koy wax mooy waxtu bu ñu gisee baaxi jigéen duñ julli duñ or koor ga sax danañ ko fay waaye julli duñ ko fay kon loolu moo tax seen diine man alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa ansaarihi ilallah maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel julli ni ñëpp ci weeru koor wi ñu nekk ñaan yàlla mu kattanal ñu bañ jeexal ko ci anam gi nga xam ne moo ko gërëm loo te yàlla dimbale ñu itam weeru koor yi fekkaat ñu fi déwén ci jàmm fekk ñu ci anam ga gën a baax anam ga gën a rafet yàlla mën na loolu yàlla na ko def gannaaw loolu maa ngi lay tontu ci li nga wax nga ne lu nga xam ne mooy benn le réewi Afrique yeeg réew yi ñu dendal yëpp ban rôle la ci Médina Baye am ma Médina Baye loolu mooy seen liggéey Médina Baye kay xanaa dañoo ñëwoon fekk africain yi amuñ benn affaire bàyyi ñëw boole leen moom ndax fii ngay déparé ngir moom ci ndigalam ba ngay eggee Soudan foo egg am nga fa ay mbokk te lépp moom moo ko dox waaw kon nag mën nañoo wax ne litte gouvernement yi moom yàlla sottal na ko ci loxoom ci lu dul mu dox di oote ay daje lu dul mu xeex lu dul mu sonal kenn lépp rek def na ko ci làmmiñam ak ci xalimaam ba Afrique yëpp benn lañ tey fii boo fi jaaree tey jaar ni Kaffrine dem Tambacounda dem Mali dem Ouagadougou dem Côte d'Ivoire dem Ghana dem Nigeria dem Cameroun dem Tchad dem Soudan lépp foo egg da nga fa fekk ñoo xam ne say mbokk lañ yu askanu ci baay te luñ mën danañ la ko defal ngir baay moomu doo yëg mukkutu muranke mën nga ñëw wax ne la nga fay yëg ci jàmm ak ci bànneex sax mënoo ko am sa kër gi nga dëkk fii ci Sénégal loolu nag benn la ay xeet ci foofu la mën a am te loolu Baye Niass moo ko def te moom bi jógee ba léegi itam waa këram yi ngi continué
di dox loolu muy gën a dox muy gën a dox. fii tey suñ daara yi ñu amee fii tey boo fi taxawoon ne ku nekk na taxaw wax lan mooy nationalité am da nga gis kéemtaan da nga gis nationalité yu uute te daara ji fii lay nekk ci Sénégal loolu ba tey tegtal na li ma la wax ne fexe na ba benn la ñëpp waaw li teewoon président yu njëkk yeeg yëpp moom yàlla may na ko ci lu dul mu xeex ci lu dul mu téye jaasi ci lu dul mu ñaawal ay waxam lépp rek am na ko ci teranga ak ci jàmm yàlla sottal ko ci loxoom ci teranga ak ci jàmm fu nekk rek na nga fexe yow ba def jàmm sa kër fu nekk bu jàmmalee këram bu nit ñëpp tasee ci mbedd mi ci jàmm rek la ñu nekk waaw boo def mu ngi mel ni rek bu ñu ne woon tey ko dañoo bëgg Sénégal set ku nekk na setal këram rek bu ku nekk setalee këram bu ñu dajee rek réew mi set wecc jàmm mu itam noonu la rek ku nekk na ba commencé jàmm ji ca biir këram su génnee ci mbedd mi bu ñu tasee ku nekk jàmm da ngay génne ndax moom nga xam boo defee réew mi yëpp ci jàmm la ñu nekk te jàmm rek moo jar a ut moo jar a o ndax bàyyi na na moom rek lañ attan ci feeñuwaayu yàlla yi leneen lu ci des rek suñu ci yàlla feeñoo lu métti lay doon lu jafe lay doon moo tax jàmm jooju moom la ñuy ñaan yàlla na ko yàlla indi te yàlla na ko fi saxal xamuñ woon fitna Sénégal xamuñ fitna xamuñ jafe-jafe yàlla buñ ko xam yàlla jàmm ji sax tey dooleeku daa iman te yàlla bu ko dara gàllankoor yàlla bu ko dara wàññi ñun ay jullit lañ jullit nam doon dundee ba weeru koor ñëwagut bu ci continuer weeru koor itam mu baax lu mu ci yokku itam mu gën a baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xutba bi nga xamee ne ñu ngi ci benn fan ci weeru baraxlu ne yéen nit ñi weeru màgg mu ngi leen eral mu ngi leen tiim weer woo xam ne guddee ngi ci goo xam ne moo gën junney guddi junney weer dégg nga weer woo xam ne boo ci defee loo xam ne lu baax la te du farata ñu bindal la ko ne farata nga def soo ci defee benn farata itam ñu bindal la ko ne juróom-ñaar fukki farata nga def loolu nag ko am xel doon nangu mu romb la lu may da nga yokk say jëf yu baax da nga yokk sa digganteeg sa borom da nga yokk sa digganteeg mbindeef yi te kat wilaaya bi ñuy wax naan amoon mandarga su amoon mandarga dana nekk lan di jaamu yàlla jaamu gu wér ak rafetal sa digganteeg jaamu yàlla yi loolu rek mooy wilaaya ñoo bokk benn bàyyi ñoom ñaar walaay Mouhamed Zeynabou mooy magam magee na bàyyi fukki at waaye ak loolu yëpp ñëw na jébbalu ci loxoom bàyyi xamal ko yàlla ba muy ñëw dafa wax ne buñ tëralee téere nii mbind yi ci kaw moom loolu jaaxalu ko loolu taxul mu ñëw li ko jaaxal mooy diggante mbind yi nga xam ne dara new ci li ko jaaxal yëpp foofu la nekk te ba mu ñëwee ci bàyyi yaakaar naa ne xam na ko te des na fa itam ndax wax na ci ay waxam ne fa nahnu nashhadu lahu bi sabqi wa nahnu min awlaadihi fi lxaqi mu ne ñu ngi seedeel bàyyi ñoom ne jiitu na ñëpp ñu ngi koy seedeel itam ne ñoom ci ay doomam lañ bokk xam nga ku la magee fukki at bu wëlbati ko wax ne sa doom la am na loo ko woon moo tax mu wax loolu tàgg na bàyyi ci biir xasida boobu ne alfa tariqa cheikhina al tijaani bi qutrina saqatat al mabani alfa tariqa cheikhina al maknuni qad biya bil amwali wal uyuni faramma min bunyaanihi ma qad hadam wa taala fi ljawi binaan kal alam fa innama salaasilu suyuuxi qad nusixat bihi ma al fuxuuxi nee na bàyyi fekk na tariqa Cheikh Tidiane bi radiallahu anhu ñu di ko jaayee ay alal ba mu mel ni miir ba dafay waaj a daanu fekk na itam tariqa bi nga xam ne ay nga ne lam luñ nëbb la ñu jaay ko ci ay mbell ak ay alal mu ne bàyyi nag bi ñu ñëwee fekk loolu fekk tariqa bi fu nekk mu ngi fa fet tabax la boo xam ne fu nekk mu ngi fa fet mu ne bàyyi taxaw rakiste fet yëpp fu pax amoon rek fatt na ko fu xar-xar amoon defar na ko mu mujj tariqa bi nekk di alam juñ xam maanaam ñu drapeau rek waaw buñ xam mu nekk ci kaw asamaan kaw jëw ji ñëpp di ko gis gannaaw boo xamee ne
suufeeloon nañ ko yàq ko moom ñëw na yëkkatiwaat ko joxaat ko baanaa boo xam ne mu ngay yëngatu ca kaw jaww ja moom tariqa tijaan ci itte yi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu waaw xam nga kooku nga xam ne magam la pare wax loolu am na lu tax mu wax ko waaw waaw wax na feneen itam ne na ngeen bàyyi oote yi ngeen di oote yéen ootekat yi bàyyi leen oote yi ngeen di oote te ngeen jublu fa ummu ila barhama hadil bariyati ngeen jublu barhama mi nga xam ne ci moom la yàlla di jubalee mbindee fi waaw loolu Alaaji Mouhamed Zeynab moo ko wax waaw bàyyi itam dégg nga ko ci ay waxam su waxee ne Alaaji Mouhamed Zeynab bu ki rawoon ñëpp nangul na ko xam-xam boo xam ne moo rawoon ñëpp ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء